mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. avec Dieng Saala TV bu leen fàtte laal ko si notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. ما عند من قد جتي لنا تاتما كان لي من البيت منتقيا ما عند لها يقدم جتي لنا تاتما كان لي بالبيت منتقيا ما عند لها يخدم حاجتي لنا فتعالى يا رزاق يا مالكي للجواب وشغني بكل لنا بكنا جنا عاجلا من محمد التاوي من دين الله ألقانا يشغل جاي لتنبع سمع كان لك سماح والأراضي والوامل نزل جنا ليغن الله منزل قربانا أجي وسلني تلي سندي أمن وتابي فعاد إخنبانا أجي وسلني بتمنين على سندي محمد والتاني فائقا بانا وعملنا على نورين وليا سعاد الدارين سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام المرسلين والحمد لله رب العالمين الله يفعل مكة الله يفعل مكة الله يفعل مكة دخوتي سدورا سيفعل مكة مدريا كار دنيا كبالات كل حاجة من بنجيل سيفعل مكة خمنا مولا أما من نوتارو من مالكوي يسقنا فنيو يوم ياموي ممتلا لا يمنا الله يفعل مكة الله يفعل مكة بايسنا موفنيو بايسن بزيل فاليو بايس عبد الكريم باكي ما مكارم الأخلاق تبقى الله يفعل مكة دفني سين برم يمغل بايسن بزيل مكة نيجي نجم ñi ñu nag sopp la teg ñu la doy loom bu yamal xiyaame ay Allah ji fal mate bu ñu jël na bu sopp suñ fal laay te dexe ngi timbe مكة الله جفل مكة الله جفل مكة نيجي نلقم سبلتك نعانة الله يا دي ركوان أبيض دنيا بايس ممور فدلو بايس بشير فدلو أي بلن woote Allah ji fal Mbacké ñun jox nan la suñ carte xol yi say candidat ngi nii yow jël yow Allah ji fal Mbacké ay bulun woote Allah
Alaaji Fallu Mbakke ay mawdaay jox na la suñu kàttu xol yi ku jox sa xol Alaaji Fallu jugal taxaw ca kaw yi bu tàggoo bàkkar ñu mag Alaaji Fallu Mbakke Alaaji Fallu Mbakke ay mawdaay jox na la suñu kàttu xol yi si kan yi dangi ni yow Alaaji Fallu Mbakke salli wa sallim antum bi ay xaadim amina mi Saliou Mbacké Saliou Mbacké Saliou Mbacké balay sa wetal nganu balay sa wetal nganu sëriñ ngi dama jaaxal na yow lan mi noon balay sa yow xamoon yow lan mi noon sëriñ Saliou balay sa yow xamoon ñu dis fi ñu ku ñuy defal bismillah la noora way suñu maam jël sëriñ Saliou rahmaanu yaa rahiim ci sëriñ Saliou jinni malaayika ñëpp a jooy sëriñ Saliou te la ngay waay fu muy jëlee te jàmbaale ku mel ni Serigne Saliou ku bëgg Serigne Saliou bàyyi Serigne Moustapha Saliou bàyyi Serigne Moutala Saliou bàyyi Serigne Cheikh Saliou Mbacké bàyyi man waalo ku jox sa xol Serigne Saliou defal ni say baram ñu màggal borom njëriñ ma waa ci Serigne Saliou Mbacké dem moo gaay ñun fu ñu jëm moo gaay ñun fu ñu jëm ndegam kenn ñun dañuy dem waajal ko jëm ci Serigne Saliou ku juuru kuy daanu ku jooyu xaacul jooy dëgg jot na Serigne Saliou Mbacké lan xale jaale moo gaay ñun fu ñu jëm ndegam kenn ñun dañuy demee waajal ko jot na Serigne Saliou Mbacké lan xale jaale moo gaay ñun fu ñu jëm ndegam kan ñun dañuy dem waajal ko jot na ci Serigne Saliou Mbacké ku jooy ku daanu ku jooy xaacul jooy dëgg jot na ci Serigne Saliou yow Abdoulaye xul bismillahi amdan lillahi ndogal di kan buur yàlla yow yaay buur nguur yàlla gi nekk nguur wax yàlla ji moo ndogal ba woy na ku bëgg Serigne Saliou ku bëgg Serigne Saliou ku bëgg Serigne Saliou borom jinatul ma waa def ni say baram ñu mag Serigne Saliou Mbacké ci Serigne Saliou jazaa rabbul karim ala khalifatil khadim sali ina in khadim khat kana mun amal wa ilmi ja'il safa adati akarman ka amni sadati wa ilmi ja'il safa adati تكرما كعمل ساداتي يا فاضلا فضله الخلاق يا من بي فارقني الإولاق كتبت أن المنتقى قد فاق من مدى ومن يأتي ومن بلا زمن وكماني جملة رسايا بي وداخلي بي مزايا فإنه يلا لا تنخدين وبإجابة دعاء لا يجدين وكل يدعى وكن معي وكن لسائقا فوق أمرامي بكم وإيائي آيات سبيعا أقبئي مع الجار دافعا حديتني علمتني أطعمتني سقيتني أحييتني كرمتني حديتني علمتني أطعمتني سقيتني أحييتني كرمتني حديتني علمتني أطعمتني سقيتني أحييتني كرمتني barke Borom Tuuba maa ngi ñaan Yàlla ci kàttanam ak xéewalam. mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen
aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. avec Dieng Saala TV bu leen fàtte laal ko si notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.